sëñ bi rek ay jàmbaar te darajaam yi looloo ci gën a néew doon jàmbaar moo ci gën a néew. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax mu mel ni jëmm ju sell ju màgg ju tedd ji ngeen jàkkaar lool mooy sëriñ Ahmadou Sow nekk sunu xarit nekk sunu soppe nekk sunu sëriñ ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ndokkale ci bis bi nga xamante ni mooy ndajeem daara ji nu ci fàttaliku waajuram sëriñ Adama Sow sëriñ Adama Sow la nekkan koo xamante ni kenn la ci ñun taxaw nu ci saayir taxaw nu ci baatin jàngal nu yar nu ba képp ku gis bàyyi la joxaane rek ba mën a jëflante ak moom rek sëriñ Adama Sow la kii nu jàkkaaroon nag kenn la ci leeram yi ñu ngi koy ñaanal di ñaanal magam sëriñ Ahmadou Khafor Sow nga xam ne dafa sës rek ci moom di leen ñaanal rek yal na leen yàlla fal cat ba yéen ci nga xam ne am wa rahmatullah mbokk yi topp Belel TV comme ci jataay bu murit bi nga xamante ni moo nu fi boole muy sunu sëriñ daara nu koy fàttaliku te di ko ñaanal muy sëriñ Adama Sow waaye nu feggoog njabootam gi nga xamante ni macha allah ñu ngi leen di ñaanal rek fi leen sëriñ Adama Sow féete woon yal na leen fi yàlla féete ngeen yàgg fi tamit di ko ñaanal ndax lii tamit bokk na ci sàmm ay ndonom ndax lii la bëggan sëñ bi ba waxal na ko sàng sëñ Adama Sow bëgg nañ ngeen bokk di nekk ndoo benn di waxtaane Serigne Touba waaye di liggéeyal jaamu yàlla yi ndax fii ñu fi toog ñëpp ay Serigne lan macha allah ba ci suñu affaire mi nga xam ne moom mooy borom kurus ñu ngi koy ñaanal moom tamit yàlla barkeel kurus gi yàlla barkeel xalima gi incha allah rabbi dañ ñëw ba ci daara ji feggoog yow ay waxtaan ndax Belel TV tamit dafa yëngu ci wàllu yoo nga xamante ni yéen ñi nga xamante ni yéenay yëngu ci wàllu lasraar nu ñëw ba ci yéen xamale nekk doomu aadama yi ndax yéen da ngeen a jaral xam doomu aadama ndax ay docteur ngeen ñi nga xam nit ki war naa feebar dem ci hôpital ñu xool ko nit ki tamit léeg-léeg mu jànkonte guddi yoo xamante ay lëndëm la day dem seeti ko mel ni borom kurus ngeen jox ko ci laslaar yi jox ko ci sunguf yi jox ko ci xaatim yi mu daal di koy xewloo daal di oyof toy loolu tamit mi ngi fi ñi ko xam ñi ngi fi bari nañ fi Touba waaye tamit ñi nga xamante ni defar na si Adama Sow lan xam na leen bu baax kon si Afia ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax tey nag ñu ngi la fekk sa kër baay nga feggoog sa xarit sa lépp mu sëñ Abdou Khafor Sow. jërëjëf ñoo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam noo ngi gën a dollee santaat Cheikhul Khadim bu baax di ko santaat bu baax Mbàkke waa xanaa ñuy fas yéene jéem rek wax sunu kéem kàttan wax dañ ñoo laaj ci jëmm joo xam ne wax ci moom day jafe waaye góorgóorlu wax lenn ci moom rek sëñ Adama mu doon sunu wayjur doonoon sunu wëllëre doonoon lépp ci ñun ñu xamoon ko ci diine ak lislaam xamoon ko ci jàng alxuraan ak di ko jàngale xamoon ko ci it nag ci ak bëggam ci sëriñ Tuuba mu jeexoon tàkk ci sëriñ bi li ëpp ci ay jotaayam yi ma daa teewe daawul wax lenn lu dul sëriñ bi ay mbiram ak i xar baaxam aku kennam bokk na it ci li mu gën a nampatal ci ak njabootam mooy xiirtal leen ci sëriñ Tuuba mu yar leen jàngal leen teg leen ci yoonu siraatal mustaqim ba ci ñoom ñi tey jii defe naa bu sëriñ Adama dellu si waatoon duñu soppi seenu toogin ndax ku ci nekk yar na la ci anam bi mu la war a yare jàngal la alxuraan nga jàng xam-xam ba dañ ak réer ci loolu la nekkoon te loolu la fi bàyyi mu doonoon nag nit koo xam ne ku amoon xam-xam la ci wàllu sariya ku amoon xam-xam la it ci lasraar ndax bu ma juumul daanañ ci toog ci ay jotaay lu néew donte bariwuma sax lu ma jotaay ak moom waaye amul benn jotaay bu ma masa jotaay ak moom te nekkul jotaayu njariñ daw nekkutoon nit koo xam ne day wax ci ak neen kon ab jotaayam daawul neen ñu ngi koy ñaanal yàlla yeesal ci moom yërmande
yokk ay leeram ci barsaqul muhammadiya taas ñu ci barkeem te dëgëral njaboot gi te kàttanal leen wéral leen ba yéene ji seen waajur wa amoon ci ñoom ak lim nësaloon sama borom kàttanal leen ci doole Cheikhul Khadim ba nu yeggale ko man nag amoon naa ci moom jenn tawféex joo xam ne ndimbalu sëriñ bi la defe naa bu muy juumul loolu lu ma mayoon ci boppam loo xam ne mën naa ne mënoon na maa dund ba faatu te duma ko am wa ilaa ma daje ku mel ne moom rek mu dimbali ma ci te ci moom la ko yàlla jaarale loolu dañuy wax ne dafa am loo xam ne soo ko bëggee danga koy jënd mbaa ñu may la ko mag ñi dañuy wax ne ku ñaan ñàkk boo jëndee am waaye nit ki luñ ko mayit moo ko moom ndax dafa am bis ñu ñëw ci kër gi seet si Sëriñ Abdou Khafour mi toog néegam waxtaan ak moom ñu toog di waxtaan ci xam-xam bay ñibbi ma génn yam ci moom ci ëtt bi ñu nuyu ko ziar ko ma ne ko tey de ñoo ngi sàkku ci yow nga dimbali ñu ci loo xam ne mënuluñ ko suñ bopp mu daal di tekk daal ne ma loolu mu ma ne ko dañ di ay ndaw di yëngu ci lasraar te bëgg a tegu ci ak njub te nit ñi di ñu yaakaar te bëggunu yaakaar di tasee fi noonu mu daal di tekk daal di jàpp sama loxo bi daal ne cey ngóor si mbay daal ne moom dafa luq njuur ba yàgg mu daal di tekk daal ne na ngeen góorgóorlu ci jaamu yàlla te sax ci ak njub te nangoo werd daal ne lu leen jox lekk leen lu leen neex laaj leen lu ngeen ñaan yàlla def waaw loolu moom moo ko wax ci kanamu Sëriñ Abdou Khafour mi defe naa sama seede la luñ leen jox lekk leen lu leen neex laaj leen lu ngeen ñaan yàlla def waaw léegi nag loolu nag nit ki bu la defalee jooju tawféex yoo xam ne mënuloo ko sa bopp ndax dañuy wax ne yàlla ku fa dem rek dañ la fa yóbbu waaw léegi nag jooju tawféex moom defal nañu ko ci boppam kon donc ko ci ñaanal yàlla yeesal yërmandeem ak njëggalam barke Cheikhul Khadim ñoo ngi ñaanal xalifaam bii di Sëriñ Abdou Khafour moom it sama borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi moom nag am nañ ci moom yaakaar ndax am na lu ñu xam ci moom donte nit kenn mënut xam léppam te it alxuraan dañu nit loo ko xam-xam mu gën laa xam boppam te li ñuy wax ci moom moo na ko gën a xam ci jëmmam muy mbaax gi yaru gi yaatu gi ak tabe gi xam-xam bi moom dama ko jëlale waaw bari na sax lu ma xam ak di ko gëstu ci lasaraar saa bu ma ci naree juum bokk na ci ñi may dimbali waaw bari na it lu ma jàngal ak Cheikh Bamba mi toog ak Sëñ Fallu ak ku ñuy wax Cheikh Mouhamadou Kébé Tawfiq kon ñoo ngi leen di ñaanal ci yàlla mu dëgëral leen te guddal seeni fan te barkeel seen xam-xam barke Sëñ Tuuba am naa yéene nag wax lu ëpp lii waaye da di boo mënewul wax waaw waaw bu boobaa manis na maa jotee ci numéro 77 107 34 29 wala 78 378 27 67 ñaari numéro yooyu diwaan bi Isine Galas la waaw muy ci yoonu Ndindi bi diggante Isine Galas ak Bàqee wala dëkk waaw kon barakallahu yàlla barkeel te jotaay bi yàlla bu mu doon suñu mujj jotaay yàlla nañ ko jotaay téeméeri at yu tàmbalee ren yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def ci barke bi ismullahil ansam yëpp barke xasaayit Sëñ Tuubaa yi jërëjëf Cheikh Abdoulaat yow it ñu ngi lay sant bu baax ci site bi di ñaan ci site bi sama borom def ci ak yokkute ak yéege mu bokk ci site yi àdduna sépp di tiitaroo ñu dem ba doon ay télé yoo xam ne àdduna bi yëpp koy suivre barke Sëñ Tuubaa yàlla mën na ko sañ na ko yàlla na ko def waaw sama borom kàttan la yow it wéral la may la kàttan goo ko yore barke Sëñ Tuubaa jërëjëf ak ki nekk ci wàllu technicien bi Sëñ Ousmane moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax di ko sant ci taxawaay bi ndax lii rek moo tax waa taalibe sëñ bi la kon ku yar ak njaboot lii rek a tax saa boo leen wanee ginnaaw ñu mën laa fàttaliku kon jërëjëf yàlla jotale ko ci yiw wi ak ñaan yi ak lépp rek barakallahu yàlla barkeel jotaay bi jërë ngeen jëf
waa Belel TV ko ngeen doon dégg muy sëñ Afia borom kurus nga xamante ni day yëngu ci wàllu lasraar dëkk ci Isine Galaas moom ku fa dëkk moom ku fa ñëw fekk rek sa léppay sedd waaw mu Galaas la dëkk moom kon nag képp koo xamante ni am nga tàngooru yaram wala sa xol am lu ci ñux-ñux dama seet suñu Afia Mbay ci Isine Galaas mu teg la ci doon ci galaas yi nga daal di sedd bi ak ci kurus gi incha allah suñu Afia dinañ ñëw sax am ak yeneen jataay yoo xamante ni ndax ñun Belel TV day yëngu ci yooyu dañuy seeti borom xam ne kan mooy sa maam ñu ne suñu Ahmadou Bamba Sougou naaru waa daan boobu nga xamante ni bokk na ci li sëñ Tuubaa defaroon ñu ngi lay ñaanal nag ci sa barkeeb maam waaye ci sa barkeeb sëriñ bi ñu fi boole muy sëñ Adama Sow mu nekkan koo xamante ni moom dafa boole woon njaboot gi yëpp rek ndax boo ñëwee ci këram façon bu nekk ni nga ko fa gis te li ko waral moom mooy xam-xamam ak ubbeekoom ak jaxasoo njaboot yi te dafa bëggan borom xam-xam dafa bëggan borom xam-xam rawatina yéen tu tànk yi nga xamante ni da ngeen di yëngu ci wàllu lasaar ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax sëriñ Ahmadou ñu ngi lay siyaare bu baax Jóob naar waa daan Sougou di lay ñaanal rek comme ni nga ko waxee ci bis bi nga xamante ni mooy sa bisu sëriñ ah muy 18 safar ñu ngi leen di ñaanal mboolem lépp loo xamante ni def nañ ko fi yàlla na ni nga feggoo kenn koo xamante ni kenn la ci yow muy sëñ Abdou Xafoor Saw bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ñu ngi leen di delloo ab nuyoo waa Belel TV di leen ndokkeelit bu baax ci jéego yu kawe yi nga xamee ne yéen a ngi koy def ci jëmm ju baax jëmm ju yiw jëmm ju tedd muy sunu baay Adama Sow rahmatullahi alayhi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci taxawaay bi nga xamee ne taxaw ngeen ko ci bis bi nga xamee ne dañ koo def di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal yàlla ngeen ñëw ànd ak site bi nga xamee ne ñi ko yor di ko doxal bu doon garaba dañuy wax ne ci ay meññeetam lañ génne kon nag loolu tawfiix la loolu ñuy sante yàlla la di siyaara bu baax Cheikh Abdul Xafoor Saw mi nga xamee ne moom la yàlla teg ci kanamu njaboot gi di ko ñaanal yàlla na yan bi oyof lool te it mbooleem yéene sëñ Aadama ak bëggam yàlla na ko yàlla def kàttanal la ba nga àggaleel ko yéeneem yépp ak i mébétam te nga kàttanal la it bay wit sa yéeneeg say mébét nga mottali ko ñun ñëpp ñu ànd ko yow di sant it mbooleem ñi fi teew ñëpp di ci jiital sunu kilifa gu baax gee di Sëriñ Moodu Mbay nga xamee ne daanaka damay faral di wax ne ñun ñi ànd moom moo nekk ci bopp bi waaye di jëmm ju baax joo xam ne si nim nu mage ci ay at nun la oyofale boppam ci suuf ba wax ju ne lan ko mën a wax ci tooñ te it mu koy accepté di ko nangu bu baax ndax dënnam bu yaa kon Mbay yaaram yàlla na sun boroom kàttanal la te yàlla sàmm la ba sa yéene yépp nga def ko ni nga ko bëggee noonu lay nuyoo Sëñ Fàllu Juuf mi nga xamee ne góor yàlla bu baax la ku tegu ci aw yoon ku fonk ay àndandoom yi nga xamee ne dañ koo mage ay te mageel ga taxut mu deme noonu waaye ñu sañ ko di ko yëkkati sañ ko di ko defloo te bu dee ci ak mbaax moonu ko ëpple bu dee ci ragal yàlla it moonu ko ëpple waaye nag moom it mu may na loolu ci boppam kon it ñi ngi ñaan suñ boroom cëral la bu baax ñi ngi ñaan yàlla mu xaasal la noonu lay nuyoo sama nijaay ji nga xamee ne moom bala sant mi sëñ maam Cheikh Ba moom it li ma seede ci ñëpp rek moo nekk ci moom di nuyu sama rakk ju baax ji sëñ Afia boroom kurus gi waaw loolu mu wax mu seede léegi ci lu ko bàyyi Adama wax loolu xaas la ndax loolu du ñëpp a koy am kon nag yàlla na yàlla sàmm loolu te kàttanal ñu ñëpp rek ba li yéene ñu def ko niñ ko bëggee sëñ Adama nag bu ñuy wax ci moom
man jàpp naa ne dinaa mën a wax ci moom dara ndax miinoon naa ko nag sama miineel it mi ngi jóge ci sëñ Fallou mii moo ma fi njëkk a indi ci biir kër Baay Aadama ñuy waxtaan nag di toog ci keppaaram mu ñuy jox ay ndigal maanaam dinu wan yoon woo xam ne si moom bam ci aw booba ñun juddoogun lii sëñ Afe wax léegi man lool ci làmmiñam laa ko déggee mu ne ma tur sàngam jamono yi ma koy liggéey awma woon njëgu kurus waaye nag ay xooxi buy laa daan teg di tudd baat bi di teg xooxi buy yooyu loolu nag yitte la te dafa bokk ci li ñuy xàmmi góor ñi mooy alhimmatu maanaam ku am yitte mooy loo xam ne si la sëñ Tuubaa wax ne mooy jaasi joo xam ne si lépp la mën a dog yitte ci lépp lu nit ki di wut bu ko amee rek doon na ngànnaay loo xam ne si lu mu ca bëgga saafara wu mën na koo saafara te ñun xamul nañ ne boroom yitte la ku bëggoon yàlla la ndax loolu liy firndeel bëgg yàlla gi mooy bari lum koy tudd ndax dañuy wax ni nit ki lim bëgg rek lay tudd fu mu toll te Baay Aadama ab saakir la woon yàlla xaasaloon ko it mu doon ab sëñ daara boo xam ne si day xëy di toog di jàngale alxuraan génn ci it ay nit yoo xam ne si fexe na ba téere bi yàlla bi nekk ci seen dënn yi buñ ko ubbee man koo jàng am ci ñoo xam ne si buñ ko tëjee ñu mën koo tari te loolu lu rëy a rëy la ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatuhum ñooñ alxuraan ñooy nit ci yàlla ñooñu la yàlla wax ni ñii moom maa leen féetewoo te moom ci ñooñu la ko yàlla boole woon muy xadis bu siiw boo xam ne si nit ñëpp ngi koy jàng muy xayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamee ne moo gën a ragal moo jàng alxuraan di ko jàngale naam na xayrukum yi bari na ndax am na yeneen xayrukum yoo xam ne si yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko waaye lépp it li muy jàngale rek mooy xayrukum gi kon da bokk na ci ñun settee ci nit ñi ne lii ñuy def moo gën ñeneen ñi di def waaye it mu nekkoon ku bëgg sëñ Tuubaa gi moom boo gisee jëmmam rek mu xeeñ la ko bëgg ko ci liggéeyal ko bëgg ko ci topp li ko sëñ Tuubaa doon digal waaye bëgg ko it di jàngale mbooleem njàngalem sëñ Tuubaa mi nga xamee ne moom la fi sëñ Tuubaa bàyyi woon mu nekk ci loolu doonoon it boroomu cër boo xam ne si it yàlla def na aajo yu bari suñ boroom daan ko faj waaye di ko jaarale ci ak ñaanam loolu nag ñun ñi am na lu bari loo xam ne si xam nañ ko ci ndax nettali yi nga xamee ne ñi ngi koy nettali ci moom da ngay gis ne nit bëtam xonge na fu ne mu jël oto ñëw ba ci jëmmam suñ boroom dimbali ko ca la nga xamee ne moom la ñëwoon di ko sàkku si ci Baay Aadama suñ boroom faj soxla soosu mooy koo xam ne si ku fonkoon kurusam la ku nekkoon ci kurusam la it daan ci wéetal boroomam ci jamono bu ne laxsa bu ne doonoo nit koo xam ne si ku bëggoon ndaw luy góorgóorlu la parce que ñun ñii nga xamee ne ñoo toog nii di def ay seede ci moom mbëggeel gi mu bëgg ndaw loo xam ne day góorgóorlu ci yàlla moo waral mu mënoon a jaxasoo ak ñun dinu laabiire ci def leen nangam ak doxe leen nangam jëfe leen nangam bu leen jëfe nangam loolu moom lu mu bëgg ci ndaw loo xam ne si day góorgóorlu ci lu baax moonu may loolu ci moom kon manees naa wax lu baree bari ci Baay Aadama boroomub cër la man dama ko nattu ci benn bis
ba xam ne macha allah am na lu ko suñ boroom defal ci tawfiq bam def lo ba loolu mën a am waaye olof yi dañuy wax ni maanaam lépp kenn du ko wax ñi ngi koy ñaanal fa mu nekk suñ boroom dolli ko njéggal suñ boroom dolli ko yërmande di ñaanit njaboot gi nga xamee ne bàyyi na leen fi suñ boroom teg ci ñoom loxo Cheikh Abdou mi nga xamee ni moo nekk ci bopp njaboot gi di góorgóorlu bu baax ci li fi bàyyi aadama nekke woon ak lim fi bàyyi mu ciy góorgóorlu ci teg ci tànkam yàlla na yàlla sàmm ko ci loolu te yàlla gunge ko ci aw yoonam ñu ngi lay ñaanal yàlla bu la dara dog yaag mbooleem sarak yi nga xamee ni yéen a séq bàyyi aadama te continuer di doxal ab liggéeyam maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf sëriñ Ahmadou jërëjëf sëriñ Ahmadou Diop ci Ahmadou Bamba man de waaw kay dañoo ñëw pour fay si bor bi rek di ngeen képp ku gis image bi rek nga def fukki Ixlaas ak benn yéen ñi nga xam ne yéen seetaan Belel TV ngeen yéene yool bi sëñ Adama Sow waaye mu mel ni tey ñu ngi feggoo koo xamante ni dafa day sëkk rek ne kan la sëñ Adama Sow la muy Serigne Gallas Diouf ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax a baax mu bokk ci dongaay sëñ Adama Sow waaye mu bokk ci ñi nga xam ne sëñ Adama Sow moo leen jàngal tarbiyu leen ba pare ba wëlbati ko def ci ñoom xam-xam nga xamante ni fu nekk mën nañ faa wut sëñ Adama Sow waaye moom tamit taxul mu jóge fi sëñ Adama Sow jóge fi mu woon ko ginnaaw ndax mi ngi wëlbati ko jaxasoo ak njabootam muy nekk koo xamante ni kenn la sëñ Abdou Khafor Sow macha allah nga xam ne fu sëñ Abdou Khafor Sow teew rek moom it mën na ko faa teewal am mate ko moo xam ne muy nekk Serigne Gallas Diouf ñun nag ñu xam ko bu baax ndax yàlla def na ñun ñaar ñoo bokk nekk ci daara ji kon mën naa ne sama seexandoo daara la sëñ Gallas ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax di la ndokkale ci bis bi waaye tamit di boole rek nu àndandoo ñaanal suñu jàmbaar ja sëñ Adama Sow mu mel ni bëgg na noo xam kan mooy sëñ Adama Sow ndax yow mën nga nu cee xamul lu baree baree bari waaye rawatina ci kéemtaan yi nga xam ne sëñ Adama Sow daana ko def ci daara ji waaye rawatina tamit ni mu la defaree ba nga xam ne yow mën ngay defar doomu aadama ndax moom moo la jàngal alxuraan wala du ko jàngal la xam-xam kon bisimilah sëñ Gallas Diouf. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان إبليس الرجيم واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا barke Sëñ Tuubaa. maaleykum salaam sëñ Abdou Lahad noo ngi lay delloo ziar di la xamal ne laaj nga ma ci ku neex a wax waaye ku naqaree wax ndax sunu bàyyi sëñ Adama yàlla dafa defoon mu doon insaanul kaamil muy doomu Adama joxe ne dafa mat lenn rek laa la ci njëkk a wax mooy bi sëñ bi tàgg yonente bi ci gis bu dafay wax ba caag mu ne wóolu wëcc ku maaxil xumma mi daal ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam boo ko gisee rek sa xarkanam bi day wuññi sa njàqare loolu ku xamoon Baye Adama rek xamoon nga loolu ci moom mu barkeeloo ko ci mu doon loo xamante ni ab cër la bu ko yàlla sédde woon muy ab barkeelu ci moom lu bàyyi ko ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy Baye Adama jafe-jafe boo mën a am rek bu ngeen jotaayee rek wala nga gis ko rek njàqare ji day dañ moom waaw loolu la yàlla namoon ci moom mu doon nit koo xamante ni it doonul woon nit koo xam ne dafay nekkoon ngir moom rek yàlla da ko fee indi woon pour nit ñi bi mu fi nekkee ngir nit ñi it def na kémt lay kàttanam ba wàcc mooy bi mu ñëwee daare alxuraan la fi samp laaj tout tànk yi ñu jox leen ko mu jàngal leen ngir yàlla première cause rek mooy loolu jol ay nit jàngal leen ngir yàlla ba ñu xam téere bi ku ci ne la cay wàllam mu jël ko ñu yàlla def mokkal li seenum cër ñu mokkal ñu yàlla def wàcc ña ca des la cay seenum cër ku ne alxuraan ndax alxuraan ku nekk la ciy sab cër rek ngay jël waaye dañu ci loola mooy
wet gii ñuy wax nii mooy wetu asraar gi loolu métier la mu doon jàngoon di ko def rek daal ci liggéeyal yàlla waaye muamalatu naas bi mooy gars yi bu ñu waxee ci wet googu ñoom wet googu lañ ko xam waaye ñun ñu waxee ci capaaram lañ doone gone jëflante bi ak nit ñi Sëñ Aadama nit ku baax la woon koo xamante nii ku mënoon a jëflante ak nit ñi la àgg nañ ci sax bu meree nit doo xam ne da ko mere ndaam loolu yomb ko waaye dama laa bëgg wax ne la nit ku dul loolu du dal ci nit ndax am na ñoo xamante nii ñoo ngi mën a yem jub dalee naata waaye ndaam sax boo xamee ne ku jubut la ba ni muy doxee neexu ko doo ko xam ci xar kanamam waaye xataa du ko bàyyi di ko laddante ba mu jub li tax ngay xam ne nag béggutoon ci moom booy nam doon jëflanteeg moom bi mu jubagut ak bi mu ko yëgee ne tege na ci yoon ni muy jëflanteeg moom du bokk ci noonu rek nga koy xamee mu doon nit ku mat ku baax ku rafet jikko ku mën a def lu rafet te di ko nëbb def lu rafet yomb na waaye def lu rafet bu pare di ko nëbb moo jafe ku mënoon a joxe ngir yàlla waaye ku boolewutoon Sëñ Tuubaa ak dara yi nii ñuy waxee ci turu yàlla yi noonu la meloon ci xasida yi boo ko mosaan nuyu ngàbbu xasida sax dana ko jël wax la fi mu jaar ak moom ak lam ci def kon nekkutoon koo xamante ne dafa ñëw doon benn anniversaire benn côté mooy li ma la taxoon ci njàll bi ne insaanul kaamil la ko yàlla defoon mooy nit ku matale loolu la amoon moom doonoon nit koo xamante ni lu jafe ci nit ñi mooy mën a defar nit dana am xam-xam dana baax waaye du mën a defar nit dana am xam-xam dana yaru dana baax waaye du mën a yar waaye loolu yàlla daf ko cee mayoon bu ngeen jataayee rek dalay yaraat ci biir jataay bi kon nit la ku naqaree waxtaane waaye nit la ku neex waxtaane ndax loo ci wax am na loo bàyyi loo wax ba pare it am na lu ñëw sa xel nga mën ko wax te alxuraan bañ ne alif lam mim zalikal kitab laa rayba fiihi hudan kon daa mel ni kon alxuraan hudan rek mooy sirru ba bu doon aw tur dañ naan hudan mooy sirru alxuraan mooy njub te moom jub na yàlla dimbale woon na ko it la téere ba doon wax naan la sëñ bi doon wax ca xësi dëgg ne bihi zaala xammi xiina am zaktuhu hudan za uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi saxba loolu it ku jaxasoog moom da koy gis ci moom nga xam ne moom alxuraan ci la jubbantiku ci la jàpp ba Sëñ Aadama boo gisee xam ne nit ku jub la waaye njaboot gi mu yoroon it ci alxuraan la leen yar ba ñu jub mooy kon za uhdi bihi nafsi wa uhdi bihi saxba jooju sëñ boxoon moom ci ñu ko barkeeloo la bokk kon noo ngi koy ñaanal yàlla liggéeyam ba yàlla ko yàlla joxal ci liggéey ba di ziar bu baax it njabootam gi mu fi bàyyi di leen ñaanal yàlla nañu àggale di tàmbale ci sëriñ Abdou Xafoor mii nga xam ne moo na ci bopp njaboot gi ak sëriñ Ahmadou Rakkam ak Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Mamadou Fadal ak Cheikh Anta ak mboolem njaboot gi ñu ci des yëpp dama tudd ñooñu rek boo leen tuddee ndax ñoom ñooñu ñëpp ku ci ne li ñu seqoon ak sa wayjur moom lañ seq ak yow muy lu baax ak lu rafet di ñaan yàlla mu jëmbat ko ci ñoom it ñu ngi leen di ñaanal yoon wi leen seen wayjur tegoon ñu tege ci yàlla buñ ko wàcc Sëñ Abdu mit ñu ngi koy sant bu baax ngir alxuraan dañu woon na ngeen booloo bu ngeen booloo am doole waaye bu ngeen tasaaroo seen force dem ngeen néew doole te moom bi mu nee ci bopp bi ak ñi jiitoon ci bopp bi ñëpp ñoom noonu lañ dundee seenu dund ànd doon wenn say la alxuraan digle woon rek ca lañ ne kon noo ngi leen di ñaanal yàlla bu dara dox seen diggante barki Xaadimu Rasuul noo ngi leen di jégalu bu baax lu jub ci kàddu yi nga xam ne damay jéem a wax rek waaye lu ci dëngit ngeen xam ne matadik doomu aadama la ak bëggoon naa wax lu rafet rek jërë ngeen jëf geneen fànn gi gaa yi doon wax mooy asraat bi jërul ñu ciy wax ndax ñoom wax nañ ci bu mu yóbbaale lépp côté bii rek nga xam ne muamalatu naas bi mu doon def ci lañ amoon yéene wax ci tuuti rek kon noo ngi leen di jégalu baax jërëjëf sëñ bi sëñ Blad yow it maa ngi lay ziar bu baax
ngay sama kóllëre di nit ku baax ñu bokk benn koñ buñ dëkkoon defandoo lu bari ci ak ngone ma ngi lay ñaanal tawféex sëñ Adama dafa ma bëggoon ba ñu bari dañu jàpp ne moo ma yar waaw dafa ma bëggoon ba ñu bari dañu jàpp ne ci keppaaram laa yaroo loolu moo waral man it ma bëgg ko bëggin woo xamante ni séeralu ma ko ab du séeralu ma ko kenn man sama mbir lu may seq ak nit ñi dugal ma ci kenn man sëñ Adama li ma seq ak moom yàlla laa koy seeral yàlla xam na moom xam na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu kooku ngeen doon dégg muy Serigne Fallou Diouf bokk ci donga yi nga xamante si Adama Sow defar na leen jàngal na leen benn ar mu yar leen ba nu yaru waaye mu wëlbati ko def ci xam-xam boo xamante ni ku ñu jëflante rek incha allah rabbi sa aajo daa faju gars yi nag noonu borom xam-xam yoo xam ne dañuy nëbb seen bopp waaye Belel TV dina leen wane ndax koo ci wax rek danaan la nan wàll nan nëbb wàll rasaay waaye wàll rasaay faaw nu ñëw ci nag incha allah xam naa beneen yoon dañuy jël suñu micro kenn ku nekk nu ñëw ba ci sa kër nu waxtaane yow loolu moom si Abdou Khabar Sow lay bàyyi mu organiser ko rek kenn ku nekk ne waxtaane yow bu ko defee sëñ Fallou Diop yow tamit ñu ngi lay siyaare bu baax ndax li nga wax ci ñun ci lu baax noonu lañu xam ci yow ndax si Adama Sow dafa nekkoon ko xam ne dafa taan yi nga xam ne def na ko ci sama kanam man toog naa waxtu woo xamante ni du ma ko fàtte bu mukk moom sëñ Adama Sow waxtu tàkkusaan la sëñ Abdou Khabar Sow xanaa bu fekkee yow mën nga ko fàttaliku waxtu ajjuma nu andil ko benn xale boo xamante ni rab moo ko fàdd ajjuma la de ay 5 heures rab fàdd ko nu andil ko sëñ Adama Sow ñoo ngi gis kenn nit parce que nañ saa bu ñëwee ñu taxaw ànd ko moom dinaa buñ soññee suñu bopp nag soññi donga yi nga xam ne ñoo bokk daar ñoo bokk ñoom jaar ci daara ji di leen soññi bu baax nga xam ne bis bii da ngeen dem ba yaakaar ne bis bi mooy bisub suñu Adama Sow bis suñu Adama Sow moo nekk bisub Darou Salaam boobu lañ koy fàttaliku bis bi bisub alxuraan la dafa wax ni képp ku jaar ci daara ji bëgg naa saa bu magal te ba ci ginnaaw su bëgg ngeen daje fi jàng alxuraan ñu ngi gis ngeen gisante ngeen nuyoonte saafonte ñu ñaanal leen ba déwén loolu mu ñu waxal nag te teg ci loxo ba ñëpp nangu woon ko ginnaaw yàlla def na jiitu nañu nag kenn ku nekk am ngor am taalibe nga xam ni sëñ bi mi ngi lay gis nga xam ni boo teewee mi ngi lay gis kon na nga def ko ngir moom ginnaaw daa am xam ne daf la ko sant nga ne ko waaw woon la ginnaaw la war mooy nga ne ca loola waaye wur laa woon ginnaaw gaaw sa yoon bopp daje mi heure bi war naa fekk mu romb fii heure bi war naa fekk mbooloo yëpp yow fi ñu dañu war a wax wàllum ñaan lañu woon toll waaye waruñu woon toll ndax ñu agsi fii te commencé gut loolu moom xaw naa doy waar waaye nag nañ góorgóorluwaat ndax lu baax du yomb seytaane moom la nga bëgg rek te lu baax loolu ci loolu lay gàllankoor mais da ngay bàyyi dara def dara doo nga bàyyi dara ñu leen soññ bu baax di leen ko fàttali bis bi saa yi ñëwatee jëw ñu woo kenn xam ngeen ni màggal ba ci ginnaaw su bëgg lay doon allah kulli alin lépp lu mën a xew bu dee jàmm dañ ko def ndax alxuraan moo fi nekk te ci loolu lañ nekk te sëñ bi loolu lañu bàyyee bis bi ñu ko ci defal ginnaaw yàlla def na jiitu ñun ñu ko ci fàttaliku mboolem ñi nga xam si jaar nañ ci daara ji te yàlla def ñu jiitu ak taaw mi nga xam ne mooy si Abdoulaye moom it taxaw na ko ñaari yoon xam nga ñett yoon suñu borom dogal ab dogalam ñëw loola mu dogal ci moom it suñu borom moo ko dogal ñuy fàttaliku ñëpp di bàyyi loo xel ñëpp bis bi daal li ñu gën a ñor mooy bu jotee lu waaye doon jàppal na ko bàyyi te ñëw ci bis bi ndax bis bi moom lañu am moom la sëñ bi bàyyee kenn ku nekk nag la nga seqal sa morom yaa morom yéen ko seet waaye sëñ bi xam ne li nga xam ne sëñ bi ko moom boppam sas ñu ko ñun ñëpp ñoo ko bokk ginnaaw mu ñu ko séddoo dañ koy àndandoo parce que sëñ bi moo ñu ko bàyyee te loolu la ñu sas te ci loolu lañ fas yéene nekk laa kuli àlli ñu ngi koy bàyyi loo xel bu baax a baax a baax woot nañ téléphone wax nañ ci groupe bi soññi nañ lépp képp ko xam si nag dugg nga ci site bi gis wax ji xamal ni loola mooy sa woote chaque année bu dikkatee na ñëpp bàyyi lépp ñu jàppal ñëw ci bis bi ndax bis bi mooy li ñu ñor te moom si moom lañ am ñu leen ko bàyyi loo xel bu baax a baax di ñaan suñu borom bool ñu déggal dafa ñu taw fekkate si Abdoulaye Joxaane mi nga xam ne moom Belel TV ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaan jàmm télé bi waa diaspora waaye yéen ñëpp ñu ngi leen di soññ ngeen ñëw ci si Abdoulaye Joxaane si Pam Ndoye yéen ñi ne ci réew mi ak yéen ñi bitim réew ñëpp ñi nga xam jaar nañ daara ñu ngi leen di woo yéen ñëpp da ngeen góorgóorlu bu baax a baax fonk bis bi amuñu lu dul bis bi bisu alxuraan la bisu ñëpp la ñoo ko bokk ndax alxuraan tax ñu koy def alxuraan la sëñ bi wooteelu moo tax mu wooñu ñun ñëpp nañ bàyyi xel bu baax a baax bu kenn toog sa bopp rek ne sëñ bi nekk fi déedéet sëñ baa ngi fi de ak nit ki bu la waxee li mu lay wax ba war la ginnaaw la nga war a def mooy nga bàyyi xelam noo xam di ko def baat yooyu rek topp ndigal rek moo am solo ndigal moom ku teew ku teewul la ci yemale ginnaaw boobu ki wax moom wax na ba dem bu teew bu teewul defal lam la wax rek ndax ki joxe ki xam ne kat mooy commandé boo xasee commandé du fa nekk day dem waaye lam commandé rek ñoom commandé loolu lañu def ginnaaw sëñ bi ne commandé na ñoom commandé nañ ci nekk rek bàyyi nañu nag ab capitaine muy si Abdoulaye Seydou kon nag ñu ngi koy ziar baax di ñaan yéen bi yàlla na oyof ci kawam ñu jàppale ko ñun ñëpp
yàlla sa borom defal ñu xiiwal defal ñu tawfeex tey si suñ mbokk mi di sëñ Diop di sëñ Bamba Diop di sëtub sëñ Jiri Wasaan tudd sëtub sëñ Ibrahima Dior Amar mu ngi lay nuyu jaraaf yaa fi sa mbokk nga bokk sant Diop bokk dar manko gi ñu lay ñaanal bu baax suñu borom taxawal la ki nga xam ne bañ dikkee ba léegi ñu ngi ko gis jukki bi moom mu ne ci alxuraan ji sëñ bi woote wu dul lii alxuraan rek la sëñ bi woote loolu dong la woote leneen lu waaye mën a wax it lu alxuraan la nekk danga jaa jël la neex te ci waaye alxuraan rek la sëñ bi woote bis bii bisu alxuraan la moo tax mu ne woon képp jaar ci daara ji maa ngi lay ñaan saa bu maa ngi lay ba ñaan su bëgg ba ngeen dellu na ngeen daje ci kër gi def waxtaan nuyoo jàng alxuraan fàttali konte ngeen delluwaat ba diwén loolu rek moo waral bis bi yéen ñi nga xam ne si ñi mbokki doog ngeen di ànd ak si Abdou mi yàlla def ngeen ñëw teew ci bis bi ñun ngeen ñëwal ñu ngi leen ñaan su borom tànk ngeen ñëw ak ngeen delloo yëpp su borom dafa leen koy xiiwal dafa leen taw fexe tasiir dafa leen mucc gu ànd ak xiiwal ba ñu fekkee diwén kenn bañ a manqué barke alxuraan ak xasida yàlla na ko sëñ Tuubaa def barke sëñ May Amar barke sëñ Jiri Wadaan barke sëñ Ibrahima Dior yàlla na ko yàlla def amiin yaa rabbal aalamiin barke borom Tuubaa ñu leen siyaar yéen ñëpp jërëjëf jëwriñ Modou Diop li la sëñ bi taamu woon ba jiital la ci kanamu mbokki donga daal yi matta nga ko ndax yow ni nga ko waxee rek noonu nga ko gëmee même bu doon benn personne la sax di nga ñëw fegg ko benn personne boobu kon nag man damay wax ci kàddu ndonga yi rek sama mbokki donga yi ñu ngi leen di gën a wax rek ngeen gën a jaajuwaat ndax olof Njaay nee na kóllëre ginnaaw lay féete kóllëre ginnaaw lay féete loolu la buñ koy wax mooy ginnaaw bi nga xamante ne sëñ Adama Sow nekku fi ci leen war a gën a jàppewaat donga ji daara yi yéen donga yi ngeen gën a jàppaat daara ji te xam ne kat daara ji mooy sunu daara ndax ki la jàngal ba nga xamante ni mën nga leer alxuraan kooku yaakaar naa ne sax su ne li ma koy waxee rek suñu waajur bu ñu fi andi daa am loo xam ne dafa manqué ci ñun mu sàkku woon ko ci ñun moo war mu andi woon ko ci sëñ Adama Sow kon nag bu nu sëñ Adama Sow woon ginnaaw ngeen woon ginnaaw daara ji loolu du ngor du diine kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax yéen ñi may wax ne xam ngeen seen bopp bu baax a baax ndax même boo ñëwul sax am na ndaw lu wax yoo xamante ni mën nga ko cee jaarale damay bañ mu nekk publicité ndax ñoom duñ fay Belel TV ndaw yooyu nag bari na ci nga xam ne mën nga toog fi nga toog rek daal ne sëñ Modou xoolal sa message envoyé naa la dara bu leen koy fàttee di leen yónnee ci daara ji ndax base bi ak mboolem xéwal yi xamal ne yéen donga yéen la war rawatina yéen waa diaspora bi ki ma ci gën a yab muy sëñ Pam Ndoy sëñ Pam Ndoy ñu ngi lay woo ci bis bi war ngeen cee taxaw bu baax ak sëñ Gañ ci Touba Italie mu mel ni macha allah si Adama Sow am na dongo yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir àll bi boo demee Mali di nga ko fekk taalibe sëñ Adama Sow nga dem Italie di nga ko fa fekk nga dem New York di nga ko fa fekk kon yéen dongo yi nga xamante ni fu ngeen nag soñu mbokk yi nag waaye mu jiitalan ci koo xamante ni kenn la woon ci moom mu feggu moom muy jëwriñ Modou Diop la feggaloon ci kanam moom la jiitalan ci kanam jëwriñ Modou Diop mate woon ko daan soññee nga xamante ni macha allah ci dund si Adama Sow def nañ ko ay jataay kon nag nu bëgg a waxtaan ak sëñ Modou Diop ñu ngi lay siyaare bu baax di la ndokkale ci weeru seetlu màgg bi nga xamante ni ci lañ jógee barki démb mboolem xéewal yi ñu ci def rek yal na ko yàlla ful ba lépp loo xamante def nañ ko ci rek bu déwénee tamit defaat lu ko ci ndax bis bi noonu la baaxoo sëñ Modou Diop mu mel ni yaa ngi jàkkaarloog Belel TV feggu ndongo la xeebul di Abdoulaye Joxaane ñu ñëw fii ci yoon daaru di fàttaliku suñu sëriñ suñu soppee sëñ Adama Sow ñu bëgg nag nga gën a soññu sa mbokk yi nga xamante ni yaa leen jiitaleen ci kanam waaye mbokk yi nga xamante ñooy donga daara yi nu bëgg leen a waxtaan ak ñoom soññu leen bu baax sëñ Modou Diop bisimilah. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Ousmane ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu si Abdoulaye di leen baalu àq di leen baal àq di ñaan suñu borom booluñu jéggal di ñaan ci bis bi ñu génn saa borom defal ñu fekk ko ay at kenn bañ a manqué xéwal yokkute ànd ak barke di nuyu suñu Abdou Khafour Sow mi nga xam ne si moo ci buntu bi moom moo fi nekkal sëñ bi ci moom lañ nekk ñun donga yi moom li ñuy doxee mooy ku jiitu ku fi yàlla teg ñu ànd ak yow. taxawaay de taxawaay boobu lañ bëgg nga ñëw ci ndax daara ji fi mu toll nii ku fa dem xam ne soxla na taxawaay bu baax a baax ndax suñu doom rek ñoo fa nekk suñu doom yooyu nga xam ne ñoo fa nekk di fanaan war na leen taxawu ndax mbaaram daara ja yéggagul jàkk ji fi sëñ Adama Sow bàyyi woon yéggu fi sëñ Modou Diop foofu la bëgg nga soññe leen. waaw foofu moom xaj na xel day fàtte waaye foofu sax moo nu gën a ñor ñun li ñu ñor mooy daara ji ak njàngale alxuraan mi ci loolu lañ bëgg képp ku taxaw képp koo xam ne si am nga sa adiya soo ko indee def na ko ci defal daara ja nga xam ne moom suñu bàyyi mu xam si ne woon na kenn moomu ko kuy jàngale alxuraan moo ko moom doo yaa ngi fay jàng daara ja war nañ ko mën a kuule ak jumaa jam fa bawoon ñu defar ko loolu moom lu ñu ñor la ñu ngi ci soññi ñëpp di leen tàll loxo
fu waay mën a nekk te liggéey lislaam ñor la ak liggéey alxuraan sëñ Abdoulaye Joxaane mu ngi nii Belel TV boo duggee wala ci compte bu mu la mën a jox da nga jokkoo ak ki nga xam si moom moo fa nekk lépp loo xam si nit ñi jën def nañ ko ci ñu def ko ca numéro bi dina ko dugal incha allah képp koo xam ne si daal dimbali alxuraan ñor na la ñu ngi lay tàllal loxo ndax alxuraan moo ñu ñor daara ja moom ñun ñi moom doo demoon fa di jàngi waaye nag suñu doom nga fa ak suñu jërbaat ak suñu rak ak keneen ku bëgg a jàng ko xam ni dangaa toll ci njàng kon nag bu ñuy tàllal loxo ñooñu dimbali ñooñu ñëwagul moo tax ñuy wax nañu yàlla ñu ngi ñaan suñu bopp subhanahu wa taala képp xam ne du saw ñàkk yàlla boo ko ñàkkate ci barke alxuraan ñu leen di siyaar yéen ñëpp di leen baal di leen baal alamin Diop foofu nga wàccee sa kàddu foofu laa ko yëkkatee mboolem soppi yi nga xamante ni ndax liggéey bi yemaluñ ko sax ci biir daara ji wala yemaluñ ko ci donga si Adama Sow mboolem julli lañ koy wax képp koo xamante ni fas yéene nga namm nga liggéeyal daara fas yéene liggéeyal jàkka mu mel ni am na sumb bu mag boo xamante ni mi ngi foofu ci dongay si Adama Sow yi ci daara ji di wax ne numéro bi dañ ko dugal muy numéro Diop waaw côté Mbuluñ la nekk daara ji soo lu la neexee tamit mën nga ñëw sa image yow mi bëgg a xam daara ji fan la toll nga ñëw nu wala daara ji ndax am na ñoo xamante ni tamit yor na seen xaalis ak seen i xéwal di wër nag fu ñu liggéey la daara ñooñu tamit ñu ngi leen di ci tàllal seen loxo ku mel ni El Basir sama xarit El Basir maa ngi lay siyaare bu baax a baax yow sama xarit nga sama soppi nga lu lay topp saa su nekk te li nu boole mooy alxuraanu karim Abdoulaye Naar ñu ngi la ciy woo daara ji bëgg na nga ñëw fa nga def fa ay vidéo ndax daara ji kat soxla na ndimbal olof yaay nee na yuuxu fa nga yaakaaree vallu man bàyyi laa joxaane su ma ko mënan yaakaar na du ma leen ci woo waaye nag sama kàddu fi ko mën a Belel TV bi mën a yegg yéen samay soppi yi maa leen ci woo numéro bi nag mooy numéro Diop mu ngeen jàkkaar loolu képp ku ci dugal rek incha allah rabbi da leen ca daara ja kon nag ñu ngi leen ci woo El Basir yow mi nga xam ne yaa fi teewal alxuraan fii ci Sénégal da nga koy doxee di ko wax ñu ngi la ci woo Abdoulaye Naar ñu ngi la ci woo waaye di ci woo soppe alxuraan yi nga xamante ni lanu yor alxuraan am na ci wàll ndax daara ji kat ñun ñoo ko war a jëmmal rawatina ñun jullit yi waaye rawatina ñi nga xamante ne saa su nekk la ma koy waxee lan yor alxuraan am na ca wàll ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax numéro bi ngeen jàkkaar lool ci écran bi mooy numéro jëwrin Mudu Diop ku ci woo rek incha allah rabbi boo bëggee ñëw ca daara ja di nga ko gis ndax daara ji su jëwrin Diop solu daara Diop fan la daara ji nekk daara ji mu ngi ci boo jëmee Daaru Rahmaan boo demee ba yëg code bi fi ñuy wax code bi waaw bu ko yëgee ci sa loxo ci sa loxo kii càmmoñ bu ñëwee penku waaw daal di foofu nekk am na benn fil bu jaar foofu noonu fil bu jógee ci kaw code bi jëm penku fa mu taxawee mooy buntu daara ja bu la neexee ma nga dem sa bopp ba gis sa bopp xam ne fii mooy daara ji wala foo taxaw ci côté bi boo ne daara si Adama Sow ñun la ma nga nee bu la neexee boo nu wooyee ñu ànd yow ba ca daara ñu daara jaa ngi nii waaw ñu ngi leen di talal loxo yi ñëpp di leen ñaanal xiiwal ñaan si borom dafa leen ni xiiwal képp koo xam daal alxuraan la yor am na ci wàll wala bëgg ngaa def liggéey alxuraan ñoo ngi la ci woo di la talal loxo di ñaan ngeen ñëw ñu ànd liggéey alxuraan defar ko ba mu mel ni ko alxuraan bëggee ba ñëpp lu fu waay xamee ci alxuraan ñu bokk jëriñoo ko ñu ngi leen di siyaar yi ñëpp di leen balaax di leen balaax boo gisee jëwriñ Diop nu koy bamtu ndax Sénégal dafa am ñoo xamante ni dañoo bëgg alxuraan am ñoo xam ne dañoo bëgg a defal yàlla te jamono ji dafa naqari ndax mën nga gis bàyyi laat joxaane mu toog rek sol yéram naan damay defal daara nga jox ko mu defal ko boppam waaye li gën a wóor mooy gis képp ku bëgg gis nag soo jokkoog jëwriñ Diop ci numéro bii dina ñëw ba ci jàpp sa loxo ba ca daara ja ne la daara jaa ngi nii defal ci yàlla kon nag ñu ngi ci woo ñi nga xamante ni seen lanu yor seen xéewal alxuraan am na ci wàll ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax daara ji nag daara si Adama Sow la te si Adama Sow daara ji da koo defal ngir yàlla te loolu la waxat ak njabootam ne bu ko kenn milaas dañ ko def li sabilillah kon nag ñu ci woo mbokk yëpp rek waa Belel TV
sëñ bi rek ay jàmbaar te dara jaam yi looloo ci gën a néew doon jàmbaar moo ci gën a néew